maanaam dañu jàpp ni daal Cheikh Bara garabu assemblée nationale loolu ay caaxaan la. ñooñu loo leen di wax. waaw li may jëkk a wax mooy ñooñu dañuy siisu. waaw. maanaam nit léeg-léeg bu sa xéewal yokkee say noonu day yokk. te xam nga ku la yéene torox bu déggee ngay yëkkati ko day manifesté wu. dëgg la loolu mooy àdduna. waaye nag damaa ñëw sax rek dugg ci question yi te tàmbalee ma ko foram war a tàmbalee. mooy sant président Ousmane Sonko ak président de la République monsieur Bassirou Diomaye Faye. ci tànn gi nga xam ne tànn nañ ma ko. waaw def ma ci liste bi ma nekk numéro 23 ci maanaam liste bi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko jiite. waaw di wax nag. liste boobu nag boo demee maanaam ca élection ya. waaw photo wert wi am lu xonq te Sonko nekk ca photo Sonko ne ca. waaw liste boobu nag moom ca laa gis sëñ bi man. ci nga gis. waaw boobu ca la sëñ bi ne njëriñul sëñ bi foofu la ne waaw ku ko romb daal la nga romb njëriñul sëñ bi. ku ko romb daal nga gis sëñ bi. ku ko romb daal romb nga njëriñul sëñ bi ku ko jël nga njëriñul sëñ bi waaw ku koy xeexit yaa ngi xeex sëñ bi ca la njëriñul sëñ bi. man daal foofu laa gis sëñ ba. ak gars yi dàq ñu ko sëñ bi kenn moomu ko foofu daal la njëriñul sëñ ba ne. foofu la de. waaw léegi nag. wax nga lu am solo. mooy garabu la. waaw. dongab daara la ab kaw la lu muy def ci assemblée bi. waaw. loolu nag dafa nekk lu ñuy wax stigmatisé. waaw. boo xam ne Sénégal ci boppam. ñoo ko am. rawatina ñi nga xam ne nag. man sax du ma wax ñi jàng tubaab ndax man professeur yeeg. borom xam-xam yi fi ñu ma teg. man damay wax ne yeyoowuma ko. waaye ñi jàng te seenum njàng ñorut ñooñu ñooy xas nit. parce que ab praticien ga. wala nituk daara la jàngut français. parce que saa njóogu tey bu ñu demee assemblée nationale. député yi nga xam ne maanaam dañoo yàgg ci jàngukaay ba. waaw. yaakaar naa ne bu ñu ko doon wàññi danaa bokk ci ñu gën a yàgg ci jàngukaay. waaw ci jàngukaay gaa yi nag dañoo judd ñu yóbbu leen ñu jàngi. ma judd ñu yóbbu ñu ma jàngi. ñu yàgg fañ doon jànge ma yàgg fa ma doon jàngee. dañoo bokkul luñ doon jàng nañu jàpp ne jànguma. jàng naa waaye dañoo bokkul luñ doon jàng. bokku leen lu ngeen doon jàng. waaw lañ doon jàng xam nañ ko waaye man la doon jàng it xam naa ko. waaye nag nit bu considéré wut li nga doon jàng du la considéré. waaw nit ñi alxuraan lañ considéré wut. dañoo jàpp ne yëfi maanaam yëfi caaxaan la daal. su ko defee képp koo xam ne da ngay ñëw taxaw ci kanamam di présenté wu ne man alxuraan laa xam. moom laa doon jàng. dañuy jàpp ne yow maanaam nit ku tardé nga koo xam ne jamono dalaa raw. xeeb gi mu xeeb alxuraan nag moo yóbbaale mu xeeb la. looloo tax néew na seetlulu képp ku ma jàppanteel ñuy xuloo bokk na ci baat bii ñëw di ñëwaat mooy charlatan la. waaw te yaakaar naa ne jàng alxuraan dong di ko jàngale bu fekkee mooy charlatan. kon xanaa ko jàng tubaab dañ laa war a woowee satan. xam nga waaye loolu problème la boo xamante ne. stigmatisé la man damaa yor ñett yoo xam dañ koy xeeb. muy ban ak ban. benn bu njëkk bi mooy dama di kaw dëkk ci dëkki kaw yi. juddoo ci kaw ga màgge fa yaroo fa daanaka nekk ci kaw gi. Sénégal dañuy xeebu kaw. ñaareel bi ci des mooy ma nekk kuy jàngale alxuraan ak di ko jàng. Sénégal dañuy xeeb jàngkatu alxuraan. ak ku koy jàngale sarax lañ koy def sarax ganaar ko yàqoog. jigéen ju sëy ji fukki yoon ba tasak. maanaam yooyu lañ koy yéene daal. waaye duñ ko yéene ay ensemble yeeg. ay passeport diplomate yooyu duñ ko yéene. bi ci des it mooy damay def tradipraticien. mooy fajum cosaan garabu. garabu nag maanaam dafa nekk loo xam ne. maanaam dafa bokk ci firnde yi ñi complexe dëgg. maanaam bët bi ñu koy xool loolu day firndeel seenu complexe. ah bon gis naa ñoo xam ne dañuy wax chroniqueur lañ. duñ jàkkaarloog man duñ ma xas ci ludul ab garabu nga. gis naa sax candidat boo xam ne daf ne dafa bëgg a jël Sénégal indi fi souveraineté. mooy ñu faj ñuy lekk ñuy bayal suñ bopp di dund. sukkandiku ci suñu culture. sukkandiku ci suñu monnaie. maanaam waaye kooku dama koy laaj bu demoon ba agsi Sénégal. ba bëgg a jox Sénégal souveraineté. maanaam ay maamam li ñu daan fajoo bu fekkee xas na leen ne leen yéen ay garabu ngeen. maanaam moom lan la bëgg a defal kon Sénégal ci wàllu souveraineté ci wàllu médecine. xanaa moom du jël Sénégal defal ko la Chine am. muy jël seen médecine traditionnelle. def ko ba nga xam ne àdduna bépp ko naw. def la Inde defoon mooy jël médecine traditionnelle bi. defar ko ba ba àdduna bépp naw ko. du ko defal ni ko Japon def. moom Sénégal dafa jàpp ne
ñun dañoo judd rek tubaab yi di ñu faj. déedéet ñun judd nañ lu yàgg tax amuñuy tubaab xamuñuy tubaab yi binduñu ñu juruñu ñu sàkkuñu ñu téléchargé wuñu. dañ ñoo fekk si fekki wuñu leen. tubaab yi bi ñuy ñëw ci Sénégal fekk na ñuy sol mbubb ñoo ko daan ràbb. waaw fekk na ñuy sol ay dàll wudee ko daan ëw. fekk na ñuy yor xeej ak jaasi. ab tëgg ko daa defar. waaw fekk na ñuy defar ab néeg dañ daa dem ci ab àll bii fekk fa gattax. ràbb ko sàkket ko ba mu nekk ko sàkket ñu defar ci ab néeg defar ci kër. jël mboob defar ko rabat ko ba mu nekk pucc ñu defar ko néegum ñax teg ca kaw. buy taw du senn. dem jël ay bant ngeer ak këfin daaj ko ba mu nekk gong. dem jël ay saako taqale ko jël mboob mi def ci daal di koy ñaw ba mu dëgër nga taxaw ci kaw noote ko mu nekk mat la ñu koy wax pajaas. nga teg ca kaw tëdd. dégg nga boo bëggee lekk bool yi sax bañ ko amagut dañ daan yett suñuy këll di ko lekk. di ko lekkee. boo amut kudd nga jël kook. waaw ñun Sénégal dañoo amoon souveraineté. mooy defoon nañ ay pexe ba ni nit di daan dundee lépp amoon nañ. te tubaab yi ñëwuñ fi woon. noonu ñu amoon pexe sol mbubb am pexe tëdd ci lal am pexe defarum néeg. noonu lañ amee woon ay pexe faj suñ bopp. nit daana dund fii te lu bari ci ay at. di naan ci sayaan yii ak ci déeg yi nga xam ne microbe kese la. te teewut fan wu gudd ngay dund te doo bari feebar. la ko def nag mooy booba dañ daan fajoo suñu garab yi bopp. waaw dañ daan. maanaam léegi nga gis sénégalais yi gën a feebar ko am 60 ans wala 70 ans kuy waaxuy dem néew na ci Sénégal. te pourtant ñi ngi garab. waaye ñun suñuy maam nekkuñu woon rek li ma ci gàttal. ñoo xam ne dañu doon xoole bu ñu feebaree duñ xam nu ñuy fajoo. bu ñu masaan feebar dañuy xam ne bu dañuy rocci boo seeree ñu yox la lay dur. boo amee xeetu sabab mu bari. dañuy jël lu mel ne màndoom wala mbaccar. defar ko muy faj prostate yi wala sax suukar jabet yi yëpp dañ ko daan faj di ko traité. di traité ay bët di traité ay bëñ di traité ay nopp bañ nga ko ba da ngay dégg son yi bu muy day wax ne bañu ma ci bëj guñ saañum ngeer. buñ masaan xeexi dañuy jam ay nit buñ ñëwee dañuy baxal xobi mango jox leen ñu naan pour tétanos bi dañ. waaw góom bi ci kaw nii dañuy jël am ngeer yëyu ko. daal di koy taf ci fi bënn. takk ko ba mu dëgër. boo xëyee góom bi day wow parce que antibiotique la. moo tax wolof yi di tooñ naan ba ñu ma ci ba bët buñ saañum ngeer. noonu la demee. léegi nag yooyu nag suñ maam yi amoon. nit ñi dañoo bëgg ñun ñu bàyyi ko te topp garabi tubaab yi. wala suñ maam yi dañoo xamul dara wala dañoo mënta woon a faju wala léegi doon nit ki xam gim xam li ay maamam newoon mu ne ca. waaw maanaam loolu crime la wala dañ ko ciy xas. wala loolu daa war a tax nit du dugg assemblée. loolu daal laaj naa ko man doonte man bañu ma ko parce que man ku complexe boo ma xasee damay gis sa complexe moo tax ndax man mësumaa gis kuy xasu pharmacien naan ko da ngay jaayi garab te moo ne pharmacien lu muy liggéeyee lu jaayi garab